بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين بارك الله فيك على كل حال mbokk li mooy suratul waaqia di saar boo xam ne yonent bi alayhi salaam bi muy lim saar yi ko bi jaawloo boole na ko ca di saar boo xam ne ni it ñëw na ci ay yenn xadis yoo xam ne nii borom xam-xam yi dëppoo wuñ ca am na ñoo xam ne dañ ne xadis ba wérul ca mooy ku ko taqoo di ko jàng guddi yàlla dalay musal ci ñàkk mi ngi noonu wallahu subhanahu wa taala alam suñu borom mu ne ida waqaatil waaqia heure bu tabbee aji tabbi ja laysa li waqaatiha kaasiba dootul am ñeel tabbi waayam nga kenn ku koy weddeeti xaafidatu rafia mooy aji kuy dara suufeel di wàcce waaye rafia di nar a yëkkatiit ay nit ida rujjatil ardu rajja bis bu ñu yëngalee suuf ak yëngal wa bussatil jibaalu bassa ñu mokkal montagne ak mokkal fa kaanat habaan mumbassa mu daal di nekk pënd bu ñu tasaare wa kuntum azwaajan salaasa ngeen wëlbatiku nekk peer ñetti peer fa ashaabul maymanati ma ashaabul maymana bu dee ñi féete ndeyjoor moo ànd ñan ñooy ñi féete ndeyjoor wa ashaabul mash'amati ma ashaabul mash'ama ak ñi féete càmmooñ moo ñan ñoo féete càmmooñ wa saabiquuna saabiquun ak ña nga xam ne ñoo jiitu doon aji jiitu ya ulaa'ika almuqarrabuun ñooñu day mooy ñañ jegeel seen boroom fii jannaati naim ca àjjani xiiwal ya sullatum min al awwalin ñu nekk benn mbooloo mu bari ca ñu jiitu woon wa qalilun min al axirin doon ñu néew nag ca ñu mujj ñëw ala sururin mawduna ñu nekk ci lal yoo xam ne dañ koo orné muttaki'ina alayha mutaqabilin ñu nekk di ci suunu doon ñoo xam ne ñu jàkkaarloo la ñuy doon mbokk suñu boroom day wax alaxira bi nga xam ne tudde na ko alxaqa alqaria fii mu tudde ko waaqia loo xam ne luy rot la nekkul sax luy ñëw mais luy wadd la xam ne liy dox di ñoom am na lu ko mën a kale mais li jóge ci kaw di wadd nee na mu am lu ko kale suñu boroom nag nee na bis boo xamee ni nii dana ñëw amul kenn koo xam ne ku ciy sikk sakkaati ca keroog la yéeféri di wax naan yaa waylana haza yawmuddin ay waay alkaanga ñeel nañu ñun ñi weddi woon bisu penc day mi ngi ni taxaw mu ne bis la boo xam ni dana am ñu kawe woon lool ci àdduna ñu tudd leen ay buur tudd leen ay généraux tudd leen ay milliardaires ay artistes yoo xam ne ñu ngi doon jiite mbooloo bu dul jeex ay kilifa yoo xam ne fu ñu masaan génn ñëpp fëx suñu borom nee na keroog
bis boobu dana leen wàcce ci suuf wàcce seeni daraja wàcce seeni jëmm ba ñëw na ci ñi riwaaya ne yonent bi alayhi salaam ne ñi doon réylu ci kaw suuf ci lu dul dëgg suñu borom day wëlbati seeni melokaan ñi mel na ay sànqaleñ nit ñi di leen déggaate yawmal qiyaama avant leen yàlla di àtte loolu lan moo ko waral kéeféer ga ñu nekkoon ak mooy yàlla ya waaye rafia bis la boo xam ne dana am nit ñoo xam ne fuñ masaan romb kenn du leen bàyyi xel ñeme wuñoo wax ci mbooloo kenn bëggul ànd ak ñoom kenn bëggul toog ak ñoom ñu doon ñu suufe lool suñu borom yëkk ci seeni garaat kawel seeni daraja ci àjjana yi kawe ya loolu da ngay gis mbokk bis penc ci loolu dafay am lan moo ko waral mooy suufe gañ suufe woon taxul woon ñu sàggane seen jaamu yàlla taxul woon ñu abadan ñuy dugg ci bokkaale loolu tax àllaaxira di leen yëkkati borom bi nee na mooy gis ba ñuy yëngal suuf ak yëngal goo xam ne dana tax ba montagne yi gën a dëgër mokk rumbax ba doon pënd gaa yi yëngal googu dana jéggi dayo de naan iza zulzilatil ardu zilzalaha ba tax montagne ca lan mooy montagne ñu ngi noonu ay Himalaya ak ay nangam na ay 10 000 kilomètres 11 000 kilomètres suñu borom nee na day mokk rumbax ba mel ne poussière mooy poussière gën naa sew sax poussière mi ngi noonu boo xam ne nii dañ koo tasaare loolee mbokk da ngay gis bu keroogee mbir ma dana ñàng lool ci doomu aadama yi suñu borom yàlla dana leen defaraat ci biir suuf génne leen séddale leen ci 3 groupes groupe bu njëkk ba mooy ña yàlla di jaarale côté ndeyjoor ñooñu ñan la ñuy doon te lii nekk ci pédagogie alquran gis ngeen waa ndeyjoor ñooñu ñan la nga xem ne bëgg xam ñoom ñan la yàlla na ko fa kupp indi ñeneen léegi yow bala ngaa jóg ci jotaay bi bëgg ngaa xam lu jëkkalee moom nan la mujjee am déet mooy suspense yi gars yi def seen épisode yi dañuy bàyyi ba fa mu gën a neex ñu coupé ko fa mi ngi noonu bu ko defee xale bi bu subaa moom suivre bi ci tege moo koy gënal añ ak reer kon suñu borom mu ne ñan ñooy waa ndeyjoor loolu mbokk la nga xamee ni nii moo ca nekk suñu borom yàlla bàyyi ko daa dina nag waa càmmooñ waa ñan ñooy waa càmmooñ loolu di ab laaj boo xam ne ku ne bëgg naa xam réponse bi suñu borom ne leen fa ñukk daa dina ne ña raw ña nga xam ne ña raw ca gaa yi raw ya ñooñu moom la commencé di détaillé nee na ña rawoon ci àdduna ñooñu ñooy ñi ñuy jegeel seen borom yawmal qiyaama gaa yi ñi rawoon ci àdduna mooy ndax ñi dàqoon a fecc ndax mooy ñi dàqoon a tabax ndax mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñoo jiitu woon ci diplôme ndax ñi rawoon ci dajale alal déedéet as-saabiquun mooy ñi jiitu woon ci jaamu yàlla looloo tax ngal la way fexeel toujours di bokk ca ñu jiitu ci jaamu yàlla ñun ñëpp buñ jullisee ci jàkka ji am nañ tuyaaba waaye yonent bi alayhi salaam nee na su ngeen xamoon li nekk ci jullee ci premier sàppe da ngay gis mbooloo fëlxaloo ci jàkka ji ba dañuy mujj lu tëri ñi gañe ñooy taxaw premier sàppe waaye kenn du ko nangoo bàyyi ak sa morom donte ne toujours buñ koy waxit ngëneel ba nekkul ci jàpp place waaye ngëneel ba mooy teel a ñëw toog ca place ba loolu ñu xam ne mooy ngëneelu premier sàppe tey jii bu ñuy dem juma xoolal yonent bi alayhi salaam nee na ñu jëkk a ñëw yàlla day leen di bindal dañoo mel na ñi sarxe giléem ña mujj a ñëw dañoo mel na ñi sarxe nag ñi sarxe ab nen ila axiri noo nit la mboole mu xëccoo ci jaamoo yàlla yi lépp luy jàngal Alxuraan bul nangu sa benn morom ëppale lu mu koy def qiyaamul layli bul nangu sa benn morom ëppale la ci def jokko mbokk def lu baax lu mu mën a doon bul nangu sa benn morom raw la ci mën nañ laa raw ci ay diplôme àdduna ak ay mbiri àdduna waaye mbiri diine bul nangu kenn raw la ci as-saabiquun as-saabiquun suñu borom mu ne ñii ñoom dañ leen di jegeel ñoom ñooy dëkk firdaws arshu rahman moo ko tiim borom bi nee na ñi ngi ci àjjani xéewalu décor ak xéewalu xol gaa yi tey jii kiñ jàpp ne moo ëpp xéewal ci àdduna bi mooy Donald Trump mi nekk le premier ki jiite puissance mondiale mën na am jamono ji ñuy wax mi ngi am lu ko naqari lool ci xolam am déet te mënu ci dara te effectivement àdduna noonu la demee quel que soit tes milliards quel que soit sa puissance da nga am ay bis yoo xam ne nii ay guddi yoo xam ne
sa xol bi lu ci nekk yow rek yaa ko xam am déet am maa nag aljanna mbokk julit day boole décor ba lépp xéewal lay doon biir xol ya lépp bànneex xéewal lay doon jannati naim borom boobu nag nee na ñu bari la ñuy doon ca ñu jëkk ña ñu néew ci ñu mujj ñi mufassiru ni am fa tuuti ixtilaaf am na ñu ne ñu bari lañu bu ñu xoolee par rapport ci xeet yi jiitu diggante bay aadama ba Isa ibnu Maryam ña fay bokk ci muqarrabuun daan doon ñu bari xeeti yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan am ñu cay bokk muqarrabuun waaye daan doon ñu néew par rapport ak xeet yu jëkk ya wante ne xeet yu jëkk yi gis nga nañ toll yàllaa ko xam doonte ne am na ñu koy firi sunnatun min al awwalin mooy ñi jëkk a ànd ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam day la ëpp ci ñoom la ñuy bokk amma génération yi ñëw ca gannaaw ñu néew ñoo cay bokk ca min al muqarraboon te loolu day wane ne sahabatul kiram ak tabiin ñoom ñooy jël paar ba gën a bari te ñooñu nga xam ne ñooy dikk firdaws di jege suñu borom comme naka yonent bi alayhi salaam doon wax naan xayru nnaas qarni thumma lazina yalunahum thumma lazina yalunahum ñi gën ci mboolem ñiy dund sama gannaaw mooy maas gi ma tombeel gannaaw ba ñu ci topp gannaaw ba ñu ci topp almuhim mi ngi noonu yàlla dana ca boolal ca ñu jëkk ña boole ca ñu mujj ñi borom boobu subhanahu wa taala nag ni ñi ngi ci seen lal ya nga xam ne dañ koo rabb dañ koo orné ay lali or yu ñu orné ay perle ci ay wurus ay marjaan ak ay la nga xamee ni mooy yaquut moom la ñu orné lal ya ma nga la doon wax fële ca rahman la nga xam ne mooy batainuha min istabraq ca laytaay yéen cay lay amma fii nag jëmmi lal bi mu ne nii lañ ko suñu borom def mooy mawduuna dañ koo orné ci la gën a taar ci ay pierre mi ngi noonu Cheikh Ousmane wala boog suñu borom teg ci ne muttakiina alayha ñi ngi suunu ci seen kaw lal ya doon ñu jàkkaarloo te mbokku aljanna kenn du namm kenn koo soxla jàkkaarloog moom ak lu seen kër ya sori sori mu mënoon a jaaxal suñuy maam waaye ñun ñu dund ba alhamdulillah lu bari lu yàlla doon wax ci tiiram yàlla wan ñu ko ba gaa yi tey jii seen xott yu ndaw yi rek man nga cee def appel vidéo ak ka nekk ca Espagne ngeen jàkkaarloo di waxtaan am déet da ngay gis ay téléconférence ñuy def kee nga New York kee nga Pakistan kee nga Makka ñu jàkkaarloo ku nekk di wax ay wax loolee negam doomu aadama ka man naka noonu àllaaxira noonu lay demee waaye li suñu borom ne mutaqaabiliin mbokk aljanna amul amul koy dajal du mooyu abadan même yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom yàlla dana ree ñaari gaay te mooy ree na mu ko neexee kenn ki day rey moroomam ca ñu nar a nekk ay xarit ci àjjana ab yéeféri ni dajeeg julit ci tollu jihaad rey julit bi balaa dee yàlla baaxe ko mu tuub dajeeg julit ba ci àjjana ñu kottante doon ay doomi ndey ñu ngeen mutaqaabilin kenn du yoral sa morom benn ndax suñu borom mu ne wa nazana ma fi qulubihim min xill dañuy rocci mboolem lu nekkoon seen biir dënn ya ci ay noono yàlla na yàlla boole ñu ca يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح منضود وظل ممدود
كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين جزاكم الله خيرا suñu borom subhanahu wa taala mu ne waa ajjana ñooñu day yatuufu alayhim dana wër ci ñoom wildaanum muxalladoon ay xale yoo xam ne dañ leen a saxal ca seen xale ya bi akwaab ca ay kopp wa abariq ak ay karaaf yu mag wa kaasin ak ay verre yoo xam ne nii min ma'in ma ngay nekk ca ma'in kaas heure bu ko arab daan wax mi ngi ci jublu kaas bu fees ak sàngara min ma'in bu jóge ca dex ga nga xam ne nii dexu bànneex la mi ngi noonu la yusaddauna anha loole day duñ ca doon ñoo xam ne dañ cay mandi seen bopp yi di ca metti wala yunzifoon duñ ca nekk seen biir yi di ca metti bañ cay waccu wa fakihatin daañ fa ñeel ay fruits mimma yataxayyaroon ci loo xam ne ñoo koy tànn wa lahmi tayr ak yàpp picc mimma yashtahoon ca la ñuy gën a xemmem wa xuurun in ak soxna yu weex yu taaru yoo xam ne seen bët yu yàlla muy in ka amsaali lu'lu'il maknuun dañuy mel ni misaalu ay perle lu'lu yoo xam ne yu ñu denc la jazaan bima kaanu ya'maluun lii mooy nekk pay li ñu nekkoon di ko jëf laa yasma'uuna fiiha laghwan wala ta'siima duñu fa dégg ci àddina jooje lenn luy puukare wala lenn luy jur bakkaar illa qiilan salaaman salaama duñu fa dégg lu dul jàmm ju ànd ak jàmm wa ashaabul yamin la nga xam ne nii mooy waa ndeyjoor nag ma ashaabul yamin ñan ñooy waa ndeyjoor ñooñu fii sidrin maxduud ñi ngi nekk ci siddiim yoo xam ne dañoo rocc ay dégam wa talxim mamduud nekk ci ay banaana yoo xam ne yu tegaloo la wa zillim mamduud ak ker goo xam ne gu ñu tallal la wa maa'in maskuub ak ndox moo xam ne buy sotteeku la wa faakihatin kasiira ak fruit yoo xam ne yu bari la la maqtu'a nekkul mukk loo xam ne luy rak la ay di dem bay période bu muy jeex wala mamnu'a amul lenn loo xam ne it luy tere ba nit ki mën koo jëfandikoo la wa furushin marfu'a ak lal yoo xam ne yu ñuy kaweel la soxna ya ca nekk nag inna ansha'nahunna insha'a ñun yàlla ñoo leen sos ak sos fa ja'alnahunna abkara ñu def leen ñu nekk ay jànq uruba doon ñoo xam ne ñu sopp seeni jëkkër lañu atraba doon ñoo xam ne ñu yemoo ci ay at lañu li ashaabil yamin ñeel ña nga xam ne ñooy ñañu ndeyjoor sullatum min al awwalin mooy ñu bari lay doon nag te ñu jiitu ñu wa sullatum min al axirin ak ñu bari ci ñu mujj ñi mi ngi noonu mbokk suñu borom mu ne ñii di al muqarraboon ñay dëkke firdawsil ala dana wër ci ñoom ay jeunes yoo xam ne dañ leen a saxal ci seen jeunesse bi soo demoon ca suratul insaan borom bi nee na iza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura jeunes yooyu boo leen gisoon seen taar ba dafa mel ne ay perle yu ñu tasaare bu ko defee ñoo leen di wër indi seen karaaf yu mag ya ak seen kopp ya ci façon naan yi ñuy naan rawatina la nga xam ne mooy naani sangara ya ca mbokk sangara neexaayam moo tax benn bitelu champagne ñu koy jëlee ay 50,000 ak 60,000 ca boisson yi jaay ci bitig bi boo amee 200 am ko amma sangara adduna bi suñu borom yàlla da ko araamal ci ñun ndax boo ko naanee day soppi seen xel
boo ko naanee day metti sa biir day wëlbati sam xel loolee moo la yàlla dindi ca sangara alaxira naan ca fukki bërigo du metti sa xol naan ca fukki bërigo du metti sa biir te ngi noonu borom bi nee ne fruit yañ fay lekk ñoo koy tànnal seen bopp seen booy yooyu wër leen ak plate ya lu leen neex la ñuy tànn ci seeni fruit yàpp wañ fay nekkit nee na yàpp picc lay doon te xam ngeen médecins yi toujours li ñuy wax li gën ci yàpp mooy li ñuy tuddee viande blanche mooy yàpp loo xam ne dafay naaw da doon ginaar laag copine laag ila axiri ci amee ni xam ngeen ko gis ngeen mooy loo xam ne nii yàpp luy naaw la sunu borom nee na yéen ci gën a xemmem loolee la ñuy jël di ko jëfandikoo soxna ya nga xam ne ñooy nekk ak ñoom dañuy mel ne ay perle yu ñu denc mbokk perle bu ñu denc soo ko bëggee xam xoolal égat yi borom bitig yi jaay rek égat bi buy doog a génn ni mu rafetee mu safaanoo ak bu ko xale yi foyee ci mbedd mi kon it soxna lañ yoo xam ne kenn mësu leen a jege ca la nga xamee ni nii mooy seen taar ba lu dul seeni jëkkër yi leen yàlla di booleel alaxira borom boobu subhanahu wa taala ne lii def naa ko ngir la ñu nekkoon di ko jëf du ne seen bàyyi ko def wala seen maama ko jëf waaye ñoo amoon ngëm gu sell doon jëf lu baax suñu duggee aljanna kenn du fa dégg benn wax puukare kenn du fa dégg lenn luy jur bakkaar àjjana amul xuloo amul xeex amul werante amul lenn loo xam ne da nga koy dégg muy kaddu gu naqari suñu borom nee na loo dégg jàmm kese lay doon jàmm ngay dégg jàmm ngay gis dara du yàqu sa décor boobu lii mbokk mooy almuqarrabuun amma ba yàlla di dal saar bi ne asxaabul maymana ma asxaabul maymana mooy ñi ñu féetale ndeyjoor ca mooy waa ndeyjoor ñooñu mooy ñan lu jiitu ñu la koy wax ngal la waaye gàtt ngal bokk ci waa ndeyjoor ca mbokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngaloon jullit day gàtt nga bokk ci waa ndeyjoor ca mooy booy lekkal ndeyjoor booy naanal ndeyjoor booy nuyoo commencé ndeyjoor booy sol sa tubéy booy sol say dàll lépp looy def muy jëf ju baax jëkkal ndeyjoor avant càmmooñ gàtt nga ngir ëllëg yàlla boole leen min ashaabil yamin ma ashaabul yamin suñu borom nee na ñoom day daañ leen yóbbu ci jardin yoo xam ne si déen fa nekk maxduud la borom xam-xam yi ne mooy lu amul dég amul xoox xam ngeen si déen ci li gën a neex li ñu lekk ci la bokk waaye dafa bëri ay inconvénients mooy garab ga daa bëri ay dég si déen bi ci boppam xoox ba mu ëpp ñam wa 3/4 si déen ñoo indi fekk ci ay sax mi ngi noonu am maa nag loolu lépp mbokk amul ci siddiimu alaxira maxduud lépp luy lore dañ ko caa jëndi talxa lu bëri ci borom xam-xam yi dañ koy firi banaana donte ne am nañu ne garab la gu neex guy nekk ci àll arab yi waaye ñu bëri ñu ngi koy firee banaana waaye biir banaana yi baax na ndax banaana moom yaakaar naa suñ inspecteur Samb liñ naan nax na gone noppal na mag ñu ngi doon moom boo amul ay bëñit du tey moom tawarkalla dañ ci mën a jëfandikoo gaa yi wax histoire nee nañu bi ko espagnol yi ak yooyu jëkkee yóbbu Allemagne yi dañ doon xeex pour mën a am ci banaana bi waaw léegi nag alhamdulilah yàlla tasaare na ko fépp ala kulli haal banaana yaa ngi noonu ca jardin ya ak zilli mamduud wax nañ ko ci tafsiru démb bi yonent bi alayhi salaam nee na këri àjjana benn branche mën ngaa war sa fas téeméeri at di daw ca doo jeexal branche bi zilli mamduud borom boobu it subhanahu wa taala ne ndox ma fa nekk day sotteeku ay foo tourné ndox maa ngi fi bu gaa yi naan wala boo ja neex mar naan marul naan ndox maa ngay wala ngaan mbokk loolu àjjana la am maa in maskuub foo tourné yaa ngi gis ndox borom bi nag nee na fruit ya bëri na lool ca du rak la maqtua jamono ji mën na am suñu caam bëgg xaal lool waaye wër ñu ne xaal rak na léeg-léeg mango mooy rak léeg-léeg yeneen fruit mooy rak ala kulli xaal alaxira amul benn fruit boo xam ni dañuy toog ñu ne lii kat amatul tey la maqtua waaye it wala mamnua amul lenn loo xam ne mooy tey nga jot ci du ne garab ga daa kawe gis nañu sunu borom di wax naan xutuufuha daaniya mooy dalay doon lu la jege ca it nekkul mamnua
amul kenn kuy lekk ci fruit àjjana bañ na ko léegi kat yow moytul fruit baaxatul ci yow déedéet kenn du fa tere mu lekk dara da nga noonu ak bari fii ay nit yoo xam ne ñaan da ngaa diabète da ngaa tension bàyyi lii bàyyi yàlla déedéet la mamnua lal ya fa nekk borom bi nee na yu kawe lañu yu kawe ca daraja ya nga xam ne moom la ñu mel soxna ya fay nekk mu ne maa leen sos ak sos ca loolu mbokk julit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn soxna daa ñëw ci moom bu màgget da ko yumi yàlla yu ne ñaanal ma waaye ma dugg aljanna yonent bi ne ko màgget du dugg aljanna mu daal di jooy jug di dem yonent bi ne ko déet kaay gis nga ba demee àjjana yàlla dalay delloowaat ba nga nekk disket ci waxinu jamono dalay delloowaat ba nga nekk loo xamee ni nii ku yemoo ci jànq fa jànq yem ba nga xam ne dara desul dul ween yey daanu suñu borom mu ne foofu lay def jigéeni àjjana borom bi subhanahu wa taala mu ne wëlba ci defaat leen ñuy ay jànq ñu defaat ay jànq taaru boo xam ne yàlla subhanahu wa taala moo ko xam doon ñoo xam ne ñu bëgg seeni jëkkër lañu uruban te it mbokk ab sayit bëggante da caa war a am nit waruñu ko force mu takk ko mu bëggul jigéen waruñu ko may ko mu bëggul uruban ñu bëgg seeni jëkkër lañ waaye atraba ñu yemoo ci ay at lañu it ay ñoom jigéen ña fa nekk seeni at benn la ñoo seeni jëkkër it seeni âge benn la te it loolu dana neexul ab sëy lool li nga noonu mooy seeni âge ba ñu sori yoo donte ne suñ càmm mën na dem bay màggat ut ku muy màggataale waaw baax na loolu lu baax la waaye nag dana gën a baax mooy âge yi moom bu ñu yemoo dana gën a baax waaye nag mi ngi noonu lu am solo mooy ñëpp tënku ci li neex yàlla naam ala kulli xaal suñu borom yàlla subhanahu wa taala mu ne dana ñeel waa ashaabul yamin ñooñu nga xam ne nag ñoom la yàlla mujj a wax borom bi nee na ñu bari lay doon ca mbooloo yu jëkk ya nañ ko firee li jiitu yonent bi alayhi salaam ba ca aadama wala ñu firee ko sahabatul kiram ñu bari lañ cay doon waaye génération yi mujj ñëwit ñu baree bari lañ cay doon te loolu yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na man day yaakaar naa yéen sahaaba yi yéenay nekk ceeru waa ajjana sahaaba yi kabbar mu ne yaakaar naa yéen nekk genn wàllu waa ajjana sahaaba yi kabbar bal am na beneen riwaaya buy wax ne bu yàlla tëralee sappay ajjana yi ñu nekk téeméeri sappe ak ñaar fukk juróom-ñetti fukki sappe yépp sama xeet lay doon ay la chaque ne mbokk xeeti yonent bi occasion bi ñu am dem ajjana xeet yu bëri amuñu ko xoolal koor gi rek liñ ci yàlla dégg laylatul qadr xayrun min alfi shahr bi nga noonu benn guddi rek boo ko màggalee yaa ëpp daraja ci nekkoon di jaamu juróom-ñetti fukki at ak nangam ci leneen lu dul weeru koor loolee kon ci bokk ci xeetu yonent bi soo góorgóorloo tuuti rek tabbi aljanna yal na yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci ñi muy tabbal aljanna